Bon, gisé wote bi tay c'est la première fois dans l'histoire des acteurs communautaires du département de Souilly moy wo ñep tous les acteurs képp ko xamanteni que communautaire la mu ñew ci dajé bu tay bi moy ñu mëna au moins ñu xaymal suñu liggéey bi moy lan la mise en œuvre des activités moy lu ñu jotta def ci activité moy VAD causerie plaidoyer caravane yépp ñu jëm ko évaluer ñu xol lan lañ ci def li ba ak lan lañ def lu baax lénen li ci top moy suñu diganté ak infirmiers médecins nakala ndax baxna am baaxul budé baxna lan mo ci baax lan mo ci baaxul ndax suñu collaboration baxna ou bien baaxul donc lolu tam bokkana ci suñu waxtan bu tébé lénen moy li ñettel bi moy suñu perspective fa lañu bëgg jëm parce que nit bo nekké dal mbolo il faut nga xam fan nga bëgg jëm yaay kan ak fan nga bëgg jëm donc lool mo ci top fan lan lañu bëgg def pour at bi ak at di ñew pour au moins suñu réseau bi mëna tundu parce que nan man acteur communautaire la acteur communautaire te jappo ci dara yow xamou fu nga jëm yow sino yaangi tok buñu la né kay nga ñewul buñu la né jëlal nga jël buñu la né défal même bu dé gënalu la say fo nga def donc lolu aussi lañu bëgg arrêter lolu mota il faut que lolu tam ñu waxtané ko li ci téggu moy bureau bi depuis 2019 lañ ko fan 2019 ba légui presque ñu ngi ci ñettal at bi mais gis nañu ni ki presque ben nit moy dox moy président bi mom moy fonctionne mom moy dem mom moy ñew mom moy wax mom moy na def len mom moy def rapport est ce que lolu moy bureau lolu moy bureau radio Kabissou FM 100.0 dans le Kassa si et kahonya na kololu kahonya ko te kasu moy in ololu fenji bo ndi kinteno ndi juk pu jom di ci kan buraka bo leen bu xam mo kan bo xam ma jak moy bañ la bamul ci l'hôpitalana su kan do hasam ko sonté na bu ko normalement même les imams ko waré na ko bok ci yedi ci soumina su donc si kay no rak lu li fe indi kan di ndenu wala li fe indi li ji rok man te gay au moins wu sumu tan est ce que la même mata dio est ce que day li e moy to donc waji musiye di ji bo taté d'abord bon ji lik waxan ci rok mu waan di nax mu ci soumen di bu ko nako fe indi juke est ce que si soumen na sol si jajak mba si jakut est ce que bu jikinte mo est ce que man te ku jamé ou bien ku jamot yelu bu tay ye yom digenté le di kan do hasum ku sonté na bu ko ken aluluma bu ñu lola mo on ko la ko di ci l'hôpital nasu man te digenté le li e jajak man te e jakut mu waaw jakut mu e jakut mu waaw jakut mu bu jom ji kan ni jilli en li jak donc yu ma fof e bokay di si sou mena soleri yaayu yoyom mo way ji fagne djou waji waré ji kan pour manté hu djodjé holi di hulu huron parce que hu djodj badja bodo mo kan nem huron mais si ji fagne djité hon hu lu huron jak nom bu ko djodjé ko rongem tanji lo djita diko has kan ko bukan kama ko ité kama mo ke do waru keenu mali parce que bukan ka kawoge te ko jamo ye heji tay hu djodj nak hanu han hubajene hubajabaj kusul kam mu hakil kala ke mu hakil nak nombu dula balé mu hujoj e biro e biré nak leta nono lebu kan kulba lebu kan ko hoje hujoj nga nak hul on mu tata ça fait presque mi ci mi ci bakki si heji parce que depuis 2019 bo na katasiet ko na katasi gen sort le régional ak la bil ma itenta to hujoj nga mais depuis na bo si depuis na ni bilé faré mu presque hujoj kemu wa xam mu mamé après jira nga barandi ka dox té ak la mu da djow ak la mu da ngourul ak la mu da lop ak la mu da neske kan ak la mu da kan si rapport donc vraiment est-ce que djok aussi broka bu moment bu señ bot anano donc djiji fagn aussi siet bu kan kan do asu ku badjot le djon ku fagnat ni den son ku badjot djiji nges bu kan kan do asu ka badjot en ku ngar e place ala donc waaw mu si soumena solo li sete se nako refo badji wax ndu has kanako djullo bu anallo butu banake da ba kay no mata waawma day lo fop est-ce que ban mere ngay dalubul niske kentano jot donc waaw mo siet hukata ela bayolele merci.